dafa am lu ma leen di bëgg a xamal mooy damay waaju tukki bu yàgg te sori waaye na ngeen xam ne lii ñuy wax def ak dindi fal ak folli duma ko yóbbaale ci xasida yi laa koy bàyyi. léegi loolu luñ ciy déggee mooy kon lépp lu ñu bëgg a xëcc ci àdduna ak alaaxira xasida mën nañu koo may waaye lépp lu ñuy ragal ci àdduna ak alaaxira xasida mën nañu ko dàqal. te loolu gaa ñi dox ci xasida yi xam nañ ci dara ndax mbind moo xam ni xamuñu ci histoire mel na mbind moo xamante si nii mas ngeen a dégg wala mas ngeen a gis ñu ne leen mbind mii ku koy jàng damay defaru amul Moussa te sëñ bi moom daa jëleli mbind mi defar gi muy defare waaye ña daan defare ñooña la wax ni samay xasida leen gën tàmbale ko ci yonente yi wàcc ci xutba yi wàcc ci maanaam aqataa bi ñëw ci nuxabaa yu nujabaa yu abdaal yi awtaad yi xeet yooyu yëpp ci defarekat yi lañ bokk muy sëriñ si daal. sëñ bi nee na ñoom ñëpp waxuma sama xasida yi defar gi muy defar waaye sama xasida yi sax moo leen faf gën te loolu buñ ko seetlee ci mbindam dañ koy gis bu baax a baax ndax wax na ni yow yàlla defal sama xasida yi mu kawe mboolem sëriñu tarbiya ak sëriñu tarxiya loolu yàgg ngeen koo dégg. léegi nag lañ war a seet gëstu ko mooy sëriñu tarbiya mooy lan ak sëriñu tarxiya mooy lan. sëriñu tarbiya dafa am lu ñuy wax seyxu taalim ak seyxu tarbiya ak seyxu tarqiya wala suyuxu tarbiya ak suyuxu tarqiya maanaam sëriñ bi nga xam ne dañ lay yóbbu ci moom ni kii dama bëgg ak nga defal ma ci moom alxuraan nga jàng fa alxuraan ba mokkal jàng fa xam-xam la nga war a xam bokkut ak sëriñ bi nga xam ne dañ laa jël yóbbu la ci daara ni sëñ bi kii yaral ma ko tarbiyaal ma ko moom lañ gën a miin fii. sëriñ boobu ñaari bu la tarbiya bu noppi da lay tarbiya nag mooy dalay def ci yow yarub diine. tarxiya nag mooy bu la tarbiya bu noppi da lay jël fab la nag ànd ak yow gunge la nag jéem laa yéege ca sun borom àggale la ca yàlla. sëñ bi nee na sëriñ sa daa def loolu sama xasida yi leen féete kaw léegi yëmul ci féete leen kaw waaye xasida yi ci boppam ni ñu yeggalee ci yàlla mu ni tuwassilu aqlaami ilallaahi xaabidan bilaa xalwatin wala abqaaka ma axna yuusilu xatti man ahabali ila bi gayri xalwatin wa yakfi kulla la sama xasida yi day yeggale nit ci yàlla lu dul muy dugg xalwa di tëjoo ko làqatoog yooyu nay toog ci mbedd yi di ko jàng di dox ci marché yi di ko jàng moom daa en tout cas moom fu mu ko mën a jàng rek day yëg ci yàlla du jar muy tëjoog yooyu te bu njëkk li ñu gënoon a miin fii ab sëriñ da la daa jox turu yàlla ngay tëju di wérdu fanaane wérdu ba asamaan set doo xaaj yegg ci yàlla te loolu misaal mi kuñ mel ni sëñ Aliou Seck wanaa lu mel noonu daloon na ko bi muy ñëw ci Sëñ Tuubaa bi keroog bi mu joxee Sëñ Tuubaa loxo nii ko sëñ bi ni ko ànd na tudd mu ne ko Aliou Seck sëñ bi ni ko waliyu sëkk wax jooju wax ju mat a teelu la sëñ bi ni ko ànd na tudd mu ne ko Aliou Seck sëñ bi gësam loxo bi ne ko waliyu sëkk ba muy ñetti yoon mu ne ko waaw man de Mbàkke loolu sax laa xam ci sama bopp ba taxoon man la naa la siyaare si ndax sëñ bi ne ko moom Aliou la wax sëñ bi ni ko waliyu kon moom waliyu la kon ndax comme Sëñ Tuubaa seede na ne waliyu la rek kon moom waliyu la sëriñ bi moom sëñ Aliou Seck wax sëñ bi ne ko man de Mbàkke loolu laa xam sax ba tax ma ni naa la siyaare si ndax di dégg sax baax sëriñ bi ne ko moom sëñ Aliou Seck daal cee teg ni ndax man de Mbàkke àgg naa ci su may wér du turu yàlla su ma yoree sama kurus di wér kurus gi day xel li meew ba sama taalibe di ko barkeel sëñ bi ne ko ne diggante boobu na nga ci def ndànk ndax saa yoo yoree sa kurus gi wérdu Iblis mooy dem ba ci pays boo jotewul di colal maanaam di saw sa kurus gi mu doon meew nga da ko jox si taalibe ñu naan ku ko naan dem sawar déglu wax ji baax Sëñ Tuubaa nee na ko waliyu nga ndax da ne ko Aliou Seck la tudd mu ne ko waliyu kon ndekete liñ ci dégg kon doon waliyu taxutul mun ci seytaane loolu lañ ciy dégg loolu bokk na ca la tax mu jaayat bi sëriñ bi jëbbul ci moom te ñu ne ko lii rek ci tax mu loolu comme moom àggoon na foofu doonu sëriñ di yar di tarbiya te tiiwul seytaane di ko pexeel ba jàpp ko nii léegi nag sàkkaa ñi fa yëggu waaye xasida yi nag yooyu yëpp amu ko moom xasida yi moom foo mën a jàngee loo mën a jàng rek da nga yegg ci yàlla donte benn bayit ngay jàng xasida yi maanaam defar gi muy defar nit damay wax ni jamono mënu koy jàngal ci waxtu bu nekk ci ki koy jàng ak ki ko jàngul ki ko fonk ak ki ko fonkul
li sëñ Saliou waxoon ci màggal gi rek ne ñaar bu ñu dendee kii di ko fonk ki fonk ko da ngay gis ki ko fonk li muy tànnee ku ko fonk waaye xasida yi noonu la demee ñaar bu ñu dëkkee ki di ko jàng kii jàng ko da ngay doo dañ mukk di gis ki koy jàng li mu gën ki ko jàngul ci jikko ci worma ci teggin ci lépp lu mën a doon ba ci civilisation sax fi mu toll nii ki jàng xasida moo gën a civilisé ki ko jàng ndax fi mu toll nii nag jàng ko xasida képp ngay gis waxtu ku nekk day taxaw ak jàpp fi mu toll nii ñi gën a fonk diine ci réew mi am na ñooñu boo leen bettoon jox leen gën a duñ ko nangu waaye jàng ko xasida ngay def ko ngay bett bu demee bay tëdd di nelaw sax balaa nelaw moom dana dem jàpp ji door a tëdd nelaw ngir war ma xasida yi ak war ma jëm moom xam li muy dox te am nañu àgg foofu am ñoo xam ne bala ñoo tëdd nelaw ñoom dañuy dem jàpp ba sell nga xam ne nelaw lañ bëgg a def de dañuy dem jàpp ba sell ngir ñëw tëdd nelaw ñoom te loolu xasida yi ñu ko yóbbee waxuma laa nag ci war may dëkk bi ak war ma ji mu leen def seen diggante ak Sëñ Tuubaa xasida doole ji mu amee misaal mi ñu ci tudd léegi bayit boobu rek doy na sëkk ndax bu sëñ bi waxee ni su ma bindee aras day jaay yu malayka yi di sàbbaal fii ci ñun damay wax ni dañ koo yàgg a dégg moom baat boobu ba tax na diisatul ci ñun waaye baat boobu lu diis a diis la lu kawe la su ma bindee aras day jaay yu malayka yi di sàbbaal lu ñu waroon lijjante mooy aras mooy lan aras mooy lan alxuraan nañu ko wax di su mastawa alal xarsi yàlla la alxuraan dafa wax ne yàlla nga xaras ca siis booba toog te aras jooju ay malayka ñoo ko yanam sëñ bi nag ni su ma bindee aras day jaay te loolu sax am na lu ko jiitu li ko jiitu mooy ijaal xurufi taxta xarsikal xasim wadiatan yaa qaabila durri nasi yàlla sama araf yi jël ko dénk naa la ko nga dugalal ma ko ron xaras dencal ma ko fa ron aras waaw ron aras la ko wax dénk naa la ko wadi xatan la wax de ndénkaan la de ij'al urufi taxta arsikal asim wadi xatan muy ndénkaan kon araf yi nekkete ñooy nekk fi di ko jàng waaye nekkete yàlla ñu jël na ko moom ba foog ko dugal aras kon nekkete ñu copier la ñuy jàng kon yemu ci de waaye am na feneen fu mu wax ni jëmmi araf yi ci boppam maam maam aras xaras yàlla ja liñ ko décoré mooy sama xasida yi te li ci gën a yéeme xoolal fii li borom xam-xam yi di jàng te di ko gëmloo ñëpp te sëñ bi waxoon ko te ci biir waxam mu mujj dindi ko ci taw fii xam te gaa ñi yëguñu ko waaye da ngay dégg fii ñu naan aw fen da yëngal aras ñoom la gaa yëpp waxtaan naan aw fen boo nit bu fenee fen yi day dem ba ci aras jéebaane boppam te loolu sëñ bee ko bind ci Jawharu Nafiis wax ni saa yoo xam ne nit wax na lu dul dëgg fen woowu day yéeg dem ba aras daal ni mën a diw man mii daal di jéebaane boppam daal ni man maay fenu diw doomi diw ak diw bu ko defee loola aras da cee yëngu waaye Sëñ Tuubaa dafa dindi loola li nga ko dindee mooy dafa dikk nee na bi ma dikkee xam ne lu toll ni aras ci yàlla aw fenu doomu aadama doomu waru koo yëngal moo tax mu jël aras joojo weccee ko mbindam di ko yëngal moom au lieu que fen doomu aadama sintu la wax créé naa taarale naa ay xasida sintu xasaida ay xasida te duuru bay naa alxarsi wal kursi wa tanxul may naa defar naa ay xasida yoo xam ne diggante aras ak kursi la ñu nekk di wëndeelu fen wu jug ñu faat ko kon aw fen yëngalatul aras te sëñ bi waxoon ci Jawhar ni fen da yëngal aras léegi nag yii la nit ñi bàyyi xel dañuy jël fenn rek ñoom costé fa sëñ bi rek da ko waxtaan